ñu bëri si eFootball dañu am problème classement xamuñ ban classement la ñuy teg wala des fois dañuy def benn classement changé ko di changé bu leen gagné ñu changé di changé léegi damay démarrer concept bees bi mooy nekk premier épisode ci concept bi mooy classement yi dama leen wan yan classement ak yan style de jeu bu nekk ak classement bu muy àndal. Salam gars yi, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien tey dañ ñëw si vidéo bees vidéo tey bi nag dama leen wan voilà meilleur classement yi nga xam ne ñoo ànd ak style de jeu bi nga xam ne moo di jeu de possession. Donc boo bëggee xam lépp maa la wax nga seetaan vidéo ba mu jeex tag et aussi bul fàtte aimer vidéo bi partager nga abonné wu nga partager vidéo bi ndax lan boo partager day tax yeneen sénégalais yi mën a gis vidéo bi gën a mën a abonné wu si chaîne bi ñu gën a yokk suñu communauté mais gën a mën a def yeneen façon vidéo voilà donc partager vidéo bi yow mi may seetaan boo paree nga daal di abonné boo abonné nag nga activer cloche de notification bi c'est valable pour yow bu dee ku bees nga abonné wu ndax am na ay vidéo yu am solo yu ñëw si chaîne bi bu dee tamit ku yàgg nga chaîne bi yàgg seetaan samay vidéo te abonné ko maa lay wax looy xaar abonné wul parce que voilà loolu moo may jàppale loolu moo may jox courage loolu tax may gën di sawar di def ay vidéo donc abonné les gars yi mën nañ def déjà premier classement bi ànd ak style de jeu de possession yéen ñëpp xam ngeen ko déjà ñu def nii voilà def nii ok voilà premier classement baa nekk nii 4 3 1 2 lii du tegu après man classement bi nekk léegi man ñett yi ci kaw mooy point yi yooyu noonu daal daa leen wax parce que comme classement bi milieu terrain mën nga teg façon bu la neex mais daal bu dee milieu offensif kii ngay teg milieu attaquant ngay teg ndax loolooy permettre muy mën di yëg di jàppale sa attaquant yi tout voilà milieu attaquant ngay teg benn attaquant point bi bul hésiter am nañ mooy attaquant de soutien xoolal say attaquant bu baax ndax am nga attaquant de soutien nga def ko ci lu important gis ngeen technique day permettre muy tourner di mën a passe sama beneen attaquant bi bon comme instant bi compte bi de Jonathan David laa fi am et tout voilà gis ngeen essai attaquant style de jeu opportuniste mu nga xool yeneen ay ñu gaaw comme ay Mbappé ak yooyu mi xaaral je pense yor naa Mbappé comme Mbappé yi nii voilà mais man compte bi dama décidé ne joueurs yi kese lay jouer moo tax gis ngeen équipe bi yëpp lii la donc nga xool joueur boo xamante ne attaquant bu gaaw la ak benn attaquant bu yéex loolu permettre léegi mën nañ dem ci beneen classement bi nga xam ne jeu de possession di nga ko mën a jouer ñu dem mooy déjà da ngay def man lii laay préféré def 4-4-2 ba pare wàccee leen def nii wàccee ko yi voilà ok léegi après ma jël fii nii def ko milieu offensif Palmer am na milieu offensif bi voilà ma changé nii bon ma jël ci banc yi am naa beneen milieu offensif def mel ni nu mu tudd ma xool milieu offensif beneen bon mën naa jël Mac Allister après def ko milieu offensif mën na ko jouer il suffit ma changé ko nii rôle def nii de bu la neexee nag fii nii nga teg benn milieu défensif ak benn relayeur bi day permettre muy mën di daw terrain bi yëpp surtout boo jëlee milieu relayeur boo xamante ni voilà 3 poumons c'est-à-dire moom du gaaw sonn gis ngeen joueur 3 poumons yi gis ngeen anam normalement war na bind si de jeu fii ok bon mi ngi nii voilà jour boo xam ne terrain bi yëpp lay daw gis ngeen chaque centimètre carré du terrain match bi yëpp terrain bi yëpp lay daw donc dina mën a couvrir gis ngeen voilà par exemple gis ngeen li mu couvrir nii yëpp voilà classement jeu de position et surtout def naa vidéo si nu ñuy jouer 4-3-1-2 comme genre boobu la même da ngay passante tac gaaw vite fait milieu offensif su la neexee nga teg benn orchestrateur mi ngi nii koo xam ne ay passe yooyu noonu la aay ak yooyu benn milieu attaquant buy permettre muy dugal soo neexee nga teg tamit ñaari milieu attaquant point bi nag man moom je préfère di teg ay soit mën nga teg ñaari kii mais man ay benn attaquant de soutien laay bëgg di teg tegaale benn attaquant point boo xam ne dafa gaaw comme ça jeu bi day gën a gaaw quoi léegi mën nañ dem si beneen formation bi ñuy utiliser
beneen formation bi ñuy utiliser pour jeu de position déjà ana classement bi voilà pour ñi nga xamante ne dañoo am problème défense bu leen hésiter di jël genre classement yi surtout jeu de position non seulement du tax ngay bañ a dugal mais ana latéral voilà comme gars yi dañu naan day teree dugal ak yooyu terewul kenn dugal en fait boo ko utiliser surtout jeu de position day permettre nga téye bal bi booy gën di téye bal bi jeu bi jàpp ne yow doo sonn mën nga am ay 70% de position de balle kële looy ëpp di téye bal bi kële sa adversaire du mën di fubalam en plus loolu day intéressant donc mu ngeen utiliser jeu de position man si man essai moom laay utiliser sans xalaatuma naka gaaw changer après nag fii nii soo neexee nga teg fi ay milieu de terrain bu dee koo xam ne équipe bu baax la bëggoo di yéeg noonu soo neexee nga teg fi ay milieu de terrain comme yi ma tegoon tànk yoo xam ne dañoo xaw a défensif dañuy marqué et tout bu dee koo xamante ne voilà yaakaar nga ne yaa ko mën wala yow da nga bëgg di amaale ay contre nga teg ñaari offensive yaay xool daal mais ñetti classement yii nii instant bi jeu de position ñoom ñooy the best ñoom ñooy meilleur classement jeu de position léegi ma xool benn mooy 4-3-3 aussi bon 4-3-3 c'est classique quoi te je pense ni koy utiliser bëriwul la bu dee am na ñu koy utiliser wax na ma ci commentaire yi ma xam ndax am na ñu koy utiliser bëri man moom sincèrement gëj naa ko utiliser depuis longtemps yàgg na trop bon def nii changer nii parce que aw ma ailier bii nii bu la neexee nga teg fi ay relayeur mais man ñaari 3 poumons la def benn orchestrateur mën nga teg milieu défensif Rodri yeneen xool voilà défenseur central bu comme yëpp la bu leen fàtte benn joueur construction ngeen def beneen bi ngeen def destructeur loolu permettre affaire bi équilibré am benn kii bu grave boo xamante ne voilà donc gars yi vidéo bi lii la woon rek ma leen wax tamit ngeen abonné partagé ngeen like vidéo bi surtout voilà ndax prochaine vidéo si compte rapide lay nekk classement compte rapide donc boo bëggee xam classement yooyu noonu compte rapide utiliser compte rapide ndax am na classement yu bëri yeneen yu mën a bëgg wan yoo xam ne yu grave la sax donc aimé leen voilà vidéo bi bu eggee 1000 vues c'est-à-dire foog ngeen partagé lu bëri gars yi ngeen partagé vidéo lu bëri loolu mooy permettre ma xam ne ndax concept bi baax na